boomi ñew nañ boomi hein non ñet police buñu ci boy dara ñet police mais boy bu lay dox nañ loxo bobu da dem na waaw akbar auto route la gay paré non wala bobu ñu dal waaw fele la dalé gay xolu fele la dal boy xam nañu police yi moddi follow up Allahu Akbar. Sai, dia ga rek la gaay bala nga gaay sa bop. Merci. Merci. Merci.